yu am solo yu taw feexe daaw nag bi ñu dajee dama ko laaj ci taarixu ndog yi mu ne ma sëñ bi ba may laaj da nga naan ma xambal kon Baye Cheikh xambal. waaw xambal de mën nay xam-xam bu ne ci xam-xam di niru lu dul xam-xam ci ñàkk xam-xam xambal mën nay xam-xam ci biir xam-xam waaye nag niru lu dul xam-xam ci ñi gàtt xam-xam xam naa nag borom dégg-dégg yu sell yi yu rafet yi danañ dégg Baye Cheikh déggoog Baye Cheikh ci li Baye Cheikh di wax ak ni mu koy waxee ci li Baye Cheikh di jëf ak ni mu koy jëfee jëf jël nag la lu waay jëf yaay borom jëf jël lu waay jëf yaay borom ndogu moom Cheikh Ibra moo tax ñu naan ndogu ndax foog naa sax maa ngi dégg ay bind ci gaa yi nga xam ne ay waxkati sëñ bi lañ ñu ne sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal Cheikh Ibra Fall ci weeru koor ne ko dama am gan goo xam ne dama bëgg nga berndeel ma ko ba mu ko waxee loolu nag Cheikh Ibra Fall xam ne gan gi weeru koor la ndax sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall dañoo déggante ñoom ñaar réeroowun waaye tamit ñun Baye Fall yi kon tamit nañ fexee bañ a réeroo nag buñ ko waxee mooy rafetal dégg-dégg yi rafetal gis-gis yi sellal xol yi yeesal xol yi sellal xel yi yeesal xol yi dafay am solo lool waaye nag kàddu yi am nuyoo ci waroon a jiitu waaye nag tey ba tey génn ko ba tey moo ci jiitu tamit lépp ci pas-pas nuyoo bi nag dañ koy jëmale ci ki fi nekkal Ahmadou Bamba di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bachir na fi yàgg te wér nag waaye jaar ci buntam bi sëriñ am ni Moodu Mbenda mi fi maam Cheikh Rafal nañ fi yàgg te wér bu ne sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér nag dugg nañ Tiwaawoon ka fay njiit mi ngi ci biir ñaan gi bu ne sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ka fay njiit laayeen ka fay njiit mi ngi ci biir ñaan gi waaye bu ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ñaseen ka fay njiit mi ngi ci biir ñaan gi waaye Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér canaba ka fay njiit mi ngi ci biir ñaan gi loolu lu ma ci jubloo wax mooy lu baax génnut lu baax ñi di bokkandoo dëgmal lu baax tey sàkk lu baax rek lañ cey jëlee waaye tamit nañ bàyyi xel ne sàkk wi day wuutee ndax kii pas-pasu sàkkinam kee pas-pasu sàkkinam kële pas-pasu sàkkinam loolu mooy war a rawante gi dégg nga am loolu mooy war a rawante gi boo déggee ñu ne diw mii de raw na kii ci lu baax mooy da ko ëpp pas-pas ca la muy def ba ca la muy wax ñu xam ne ñun Cheikh Ibra Fall moom ñu dugal ci boppam ñun dugaluñ suñu bopp ci Cheikh Ibra Fall déedéet Cheikh Ibra Fall moo ñu dugal ci boppam tey dugal gaa yi ci boppam fi mu doy ku duggagul Cheikh Ibra Fall moom la soobagut pour mu dugal la ci boppam waaw dégg nga sëñ Amdi Khady Fall mii tamit na fi yàgg te wér waaw ban ne sëñ Mountakha mboolem képp ku bëgg lu baax yaa ngi ci biir ñaan gan ñaanal Cheikh Mountakha yaa ngi ci biir ñaan gan ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mi fii buntub sëñ Mountakha jotaay yi nag ay la yéwén am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw te ren fekke wuñ ko yàlla nañ fekkante foofee nag waaye ñun ñi fi des nag yàlla nañ yéex a dem waaye nag yàlla nañ fekkante bërëb ba muy àjjanatul la ndax dëgmali yàlla mooy dëgmal àjjana dëgmal yàlla nag mooy dëgmal lu baax waaye dëgmal lu bon nag mooy dëgmal iblis nag ma yos bi la yàlla ci yàlla musal gars yi Baye Cheikh daal li yitteem ba yitteem mooy bëgg naa ñu rafetal suñu dégg-dégg yi rafetal suñu gis-gis yi rafetal suñu xalaat yi dana am solo lool pour jaam bi mën a mucc ci diggante yàlla ak jaamam ñi waaye bu fekkee rafetaloo sa dégg-dégg rafetaloo sa gis-gis rafetaloo say kii maanaam pour nga mucc ci jaam ñi day doon problème boobu nag laay bañal sama bopp laay bañal benn jaam gaañaa ngi ci biir gaañi jaxasoog gaañi ku deful ndànk gaañoo ci biir gaa yi dégg nga am ku deful ndànk gaañoo ci biir gaa yi dama koy répété waat gaañaa ngi ci biir gaañi jaxasoog gaañi ku deful ndànk gaañoo ci biir gaa yi boo déggut ay angale nag da ngay jàngi angale ngir dégg angale waaye boo déggut ay angale gis kuy waxi angale nga naan kii waxi caaxaan la déedéet yow yaa ne ciy caaxaan waaye moom la muy wax xam na ko Baye Cheikh li muy wax xam na ko waaye ñi dégg Baye Cheikh tamit ci anam bu rafet la Baye Cheikh di wax xam nañ ko lii rek mooy la ci am solo gars yi nag ñu ngi may ñaanal ñaan yu xoromu ci kii bi waaye nag loolu lépp tawfeex suñu borom la sant naa ci yàlla sant ci Cheikh Rafal sant ci mboolem gaa ñu baax ñi Baye Cheikh Ndaw aw yoon la dogoon
ba bis ñëw mu dog waaye nag taxut maanaam jëfam dog déggu ñu ne diw de dog na dog waaw diw de dog na Baye Cheikh nag aw yoon la dogoon ba bis ñëw mu dog suñu am ni ndaw nekkal ko fi ibnu Baye Cheikh ndaw njabootu Baye Cheikh ndaw gi nekkal ko fi waaye ñun tamit sët yi nekkal ko fi mbir mi moom ku nekk ak sab cër waa kay ku nekk ak sab cër ci Baye Cheikh ku nekk ak sab cër ci Cheikh Ibra Fall yaaram adduna lépp a waroo sàkku nii ba ci lu baax sax ñi dëgg man lu baax di ko sàkku sax sàkku nii day waroo da ngay gis kii di ko sàkkoo nii kii di ko sàkkoo ne kii di ko sàkkoo ne le kon yàlla moo tëral noonu ay mbiram anaasi muxtalifoona nag mooy kii bind te yemalewun man nag ci loolu laa gën a sukkandiku tey ci jaami yàlla yi yàlla mi ne man maa sàkk samay jaam waaye ginnaaw bi ma leen sàkkee yemalewu leen sax sama bopp ba leen di yemale ci dara yemun ci wërsëg yemun ci am-am yemun ci xam-xam yemun ci sañ-sañ man laal capp-cappal tëdd raay nelaw jëfe ndigal ni ñu ko defe woon daaw nag yàlla boole ñu ci programme bu ren bi ndax ñu boole waat ci programme bu déwén bi ñim programme daaw nag ñu fi ñëw fi te programme woon ren na leen sama borom yërëm te jéggal leen te yeexu ñu doole Cheikh Rafal Baye Cheikh daal ab laalkat la waaw Baye Cheikh ab laalkat la am na ñu bari ñi ngi ci TikTok bi ak Facebook bi ak YouTube bi ak Instagram bi di farapànce kaddu yu Baye Cheikh di ko firi te maanaam déggunu Baye Cheikh li muy wax am na kaddu yu muy wax naa ko fan yee ba daanaka ñu bëri ñu ngi ma ciy wax lu ne waaye nag sant naa ci Cheikh Rafal ndax adduna boo fi newee yàlla nekkuloo la ci dara faaw tamit yàlla day nekkal ñoo xamante ni ay ruube maan la ñuy doon Baye Cheikh nag ndeysaan am na ñoo xam ne dañoo bëgg a énervé loo déedéet man kenn mënu maa énervé loo parce que ñun alalu Cheikh Ibra Fall lañ Cheikh Ibra Fall daana wax lu Ibra Fall si na dégg naa ko daane doom waaj leen de bisa ngi ñëw da ngeen dégg lu ne ndax man Ibra Fall dégg naa lu ne kon yaaram ku di Baye Fall nay waaj te xam ne da nga dégg lu ne waaye nag man bu fekkoon ne yàlla dafa bind àdduna rek bindut àllaaxira yàlla dafa bind àdduna rek bindut bis penc boobaa lay garaaw yàlla dafa bind àdduna bindut atte boobaa lay garaaw waaye comme que yàlla bind na àdduna bind bis penc bind taxawal bind atte ah alhamdulilah waaw kay loolu rek la laa koy loolu ñëwoon taalib daara ji la waaw ngañ ma dégeen Demba Fall Cheikh Ibra la ilaha illallah daa bay maam Seynabou Ndiaye lay wax ngunda maam Seynabou Ndiaye lay wax may sa biiga Kumba Fall lay wax la ilaha illallah lu Cheikh Ibra wax nag la ñu wax lu Cheikh Ibra waxul waxuñu ko Cheikh Ibra la ilaha illallah ku bëgg nan waaye ku bañ nañu jox Fall rek ñu doy fii ak fa ñu jëm la ilaha illallah dëgg la nag xam-xam na xamul baatin raw na yaxub xikam Cheikh Ibra la ilaha illallah yàlla daa dogal nag am na ñoo xam ne duñ xamee ci daaru dunya ëllëg yowmal xiyaamati akbar la ñuy xam la ilaha illallah waaye nag ku mën a xam fii ci àdduna moo gën balaa ëllëg yowmal xiyaamati akbar Cheikh Ibra la ilaha illallah yéen doo liggéey lay wax fanaane root gaa yay nelaw banaan kuréet ba luy ginaar ne kuréet moo ko xewal daawul doxi la ilaha illallah moo Cheikh Ibra Fall moo fi xewal nuyoo di raam moo nu tere u yooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muritu di fexe Cheikh Ibra Fall man maram ñun duñu ko sàkkal morom sakk na mbari ray ci moom leeral na penku mag sawom leeral na penku ak soom lu yàqu dootul ñox-ñoxi lu yàqu dootul nax-naxee jaajëf jaaraama ndey Seynabou Ndiaye jaajëf mi soxna jaare yor di jaay yaa ko musal waa njare Ndiaye sow nga ñu ron na yaa texe Abdoulaye Fall Khadiro Fall li am solo ci àdduna ba am solo Baye Cheikh di ko dollee laabiré boppam di leen ko dollee laabiré loo xamul maandu ca loo xamul teey ca loo xamul def ca ñàng ndànk loo déggul déggoo ko maandul loo déggul déggoo ko teeyal boo teeyee rek yàlla mën na laa dimbale ba sam xel du teey ndax nee naa leen xel muy teey wàcc te ku wàcc ku ne wàcc nga mosuñoo gis ku wàcc ba pare jëlaat am wàccoom di lekkaat loolu nag daam lu ma ciy tegtal mooy nit dina liggéeyal yàlla di nangu liggéey ba muy liggéeyal yàlla di nangu liggéey ba bis ñëw lam liggéeyoon yëpp mu perte ko lan moo ko koy perte loo daa romb jaamu yàlla boo xam ne yàlla daam fu mu ko toll ci boppam mu jégg kaddu goo xam ne nag sudu noonu la yàlla sama borom nangu loolee lépp jox ko kookee mu jégg kaddu kookee loolu nag jàmm bu ne war na koy moytu man nag dama koy faral di wax def ñett la
nañ ma bàyyi xel te diglu ma te digloo ma xel tamit te bañ maa digloo xol def ñetti taxawaay la nit dina def ngir bakkanam boobu moo baaxul ku ca nekk booy boo nga daw ci sa kéemtu lay kattan nit dina def ngir natt la ci moom nit dina def ngir day làq boppam yee ci nekk moo tax kay bul ne kuy naan sàngara daa bon déedéet lool du mbir da ngay gis koo xam ne daan képp kuy naan sàngara da ngaa bon déedéet am na ñoo xam ne dañuy naan sàngara seen bakkan a tax boobu nag moo baaxul na ko ñëpp bàyyi xel am ñoo xam ne nag dañuy naan sàngara ngir yàlla lu leen ko nattoo waaye am na ñoo xam ne dañuy naan sàngara ngir dañ koy làq seen bopp yàlla mooy def di làq ay mbiram yàlla mooy def di ay làq ay mbiram kon ñoo ngi tënk fi kàddu yi tey ñaan yàlla sama borom boole ñu njëggal ci li dox suñu diggante ak moom li nga xam ne nag dox na suñu diggante ak jaami yàlla yi bu ca njëggal waree maa ngi jéggalu ñëpp man de maa ngi jéggal ñëpp waaye tamit maa ngi ñàkk a jéggal ñëpp ñaari vision la maa ngi jéggal ñëpp waaye maa ngi ñàkk a jéggal ñëpp ñaari vision la acca dem leen ak moom maa ngi jéggal ñëpp waaye maa ngi ñàkk a jéggal ñëpp képp ku ma tooñ maa ngi lay jéggal waaye képp ku ma tooñ tamit maa ngi lay ñàkk a jéggal